ku ne xam na ni fan yi si ginnaaw am na jëf ju ñaaw joo xamante ne amoon na si dëkk bi mooy ay nit yoo xam ne dañuy yàq alli jàmbur ci loo xamante ni kenn mënu koo justifier te teguñu ko ci yoon. parce que ay nit nag bu fekkee dañuy liggéey seen alal bokkuñ si benn parti kenn moomu leen ñu nekk si dëkk bu sell bi yaakaar naa képp koo xamante ni tey da ngay yàq waroo yàq alli jàmbur rawat na ñi nga xam ne dañu dëkk si biir dëkk si Ahmadou Bamba bu sell bu Touba bi loolu dañ koy ñaawlu te di ko naqarlu di bokk ñi nga xamante ni ñoom la loolu dal tamit seen mettit boobu noonu ndax loolu bi ma ñëwee tey suba wër naa ñi nga xamante ñoo yàqule massawu leen ndax loolu mooy sama ron ndax bu ma fekkoon li am du am bu ma fekkoon ci di réew mi li am Touba du fi am li tax du fi am nag danaa leen ko leeral parce que mënu ma nekk doomu dëkk bi waa Touba tànn ma nekk le chef de l'opposition département di Mbacké ñuy nangu lenn loo xamante ne lu mun ta xaw si yeneen dëkk yi di xew si dëkk Sëñ Touba loolu duñ ko nangu te ñun Sëñ Touba moo ñu gën a suñu bopp loolu tamit bëgg mu leer parce que Touba bu ñu ko sàmmul aaruñu ko su boobaa lépp loo xamante ne ni tey jëf ju ñaaw la yi am si yeneen dëkk yi waru ñoo seetaan yu am si biir dëkk Touba bi kon loolu maa ngi interpellé di ko tàmbali si képp koo xamante ni responsabilité nga jéggulu publiquement population bi jéggulu sëriñ bi te xam ni loolu neexul sëriñ bi neexul population bi ndax ñun xamuñu loolu te mosuñu dund loolu dund nan maanaam ñeent fukki at ak juróom Senghor Abdou Diouf Abdoulaye Wade ba si Macky Sall mi mosuñoo gis ay nit yoo xam dañuy dëkk Touba di yàq àll jàmbur di dindi li nga xam mooy wormaay dëkk bi loolu mosuñu ko xam kon nag loolu bu mu fi amati tey tamit loolu mooy dernière question boo xamante dinaa ko wax mooy lu mel ni bëggatuma am si biir dëkk bi nit man nga soxla la nga bëgg am man ko am mais si yar ak ay teggin di wax aussi ñi nga xamante ne ñooy administration bi nga xamante ne ñoo yore affaire manifestation yi li ñuy def teguñu ko ci yoon parce que nit ku bëgg a dox say soxla conso moo ko wax ni man ngaa dem man ngaa ñëw nañu bàyyi nit ñi ay manifestation bàyyi yàq di si jub kenn ku nekk responsable bi nga si war a am nga am ko si loolu tamit il faut que maanaam ñu xam ni loolu mu leer. troisième point bi mooy man Cheikh Abdou Bara Dolly dama jàpp ne lépp lu nit di am yàlla moo ko koy may te taalibi Serigne Touba boo ko doonee lu nit di laajal lu nit di waxaaleel ndax Serigne Touba am na njëg loolu moo waral bi ma xoolee ne depuis 1968 ba léegi ñëpp ñoo xam ne dañuy laaj réew mi ay jànkatu nasaraan lan te dañuy yàq àllu réew mi di sàcc àllu réew mi di indi injustice bi loolu moo tax man Cheikh Abdou Bara Dolly en tant que doomu daara ma pose sama candidat élection présidentielle 2024 pour que maanaam jël réew mi jëlee ko si jafe-jafe yi ñu ko jëlee nekk indi ko si li nga xamante ni maanaam mooy xéewal ak bànneex yi loolu moo waral ma leen di wax ni man Cheikh Abdou Bara Dolly nekk député assemblée nationale maa ngi fi ma nekk ci opposition radicale contre régime Macky Sall jusqu'en 2024 muy troisième mandat du fi amee